kon mag ji loolu la leen wax ne leen man dal duma buuse meetar loolu sama papa daf ma digal ne naa dem wala ma xeex ba jot ci Binyamin wala ma des fi ba keroog ma ciy jotee moo tax mu ne leen hatta yazana lii abi ba sama papa dama ko digal aw yaxkumullahu lii wala saa borom daal di àtte waaw ma buuse daal loolu sama borom dafa àtte kon dégg nga boobu moom yàlla xayrul xaakimiina moo gën a mën a àtte ci koy àtte moo gën a rafet nu ñuy àttee tamit dégg nga léegi nag seen mag boobu nga xam ne moo tudd Yahuza mu ne leen irji'u dem leen ilaa abikum ca seen papa foo kooloo ngeen wax ko ne ko yaa abana ey yow suñ papa innam naka sa doom de saraka moom de sàcc na muy Binyamin wa ma shahidna te nun de mënuñoo seede illaa bi ma alim na loolu li nga xam ne moom lañ xam wa ma kunna ñun de nekkuñ tax lil ghaybi ci kumpa haafisiina di ko wattu was ali na nga laaj nag alqaryata waa dëkk ba lati dëkk ba nga xam ne kunna nekkoon nañ fiyaa ci moom wala eera lati aqbalna fiha ak njëgg mi nga xam ne ñoon moom lañ àndaloon wa inna nako nun daal la saadiquna aji wax dëgg lañ xaala daal di wax moom seen papa Yaquba ne leen ba li am mooy sawala lakum anfusukum amra fexeleel ngeen seen bopp rek beneen mbir fa sabrun jamil waaye man de maa ngi muñ boo xam ne bu rafet la asallaahu aman na yàlla an yaati yani mu andil ma leen bihim si ñoom jami'an ñoom ñëpp innahu naka moom yàlla alalimu maa aji xam alxakimu maa aji xarañ wa tawalla wane na gannaaw anhum si ñoom wa qaala daal di wax yaa asafa waay maa xam aw naqar ala yusufa ci yusufa wab yaddat mu daal di jooy ba ay bëtam xaynaahu wab yaddat xaynaahu mu daal di jooy ba ay bëtam daal di weex minal xusna ngir njàqare fa huwa moom kazimun muy aji nëbbu mer ma léegi nag mbir am na waxoon naa ko ñetti doomam yépp léegi des nañu àll nag yusufa Binyamin ak Yahuza léegi seen mag na leen su ngeen demee ci góor ga paa bi ngeen wax ko ne ko inna ibnaka saraq waaw sa papa daal sa doom daal ba ñuy wax Binyamin sàcc na nun nag wama shahidna illa bi ma alim mënuñoo seede loolu li nga xam ne moom lañ xam moo tax nit sooy seede ngay seede loo xamut ngay seede loo xam waaye nit ñi dañuy seede loo xam ne xamuñ ci dara waaw man seede laaj lu ñu wax nga ne man seede laaj te buñ la laajee seede bi doo ko andi waaw dangay nati rek waaw dégg nga waaye kuy seede loo xam de wa kulluhum aatihi yawmal qiyaamati farda yàlla nee na bés dana ñëw kenn ku nekk da nga taxaw ci sa kanamu borom waaw kenn ku nekk da nga taxaw ci sa kanam benn intermédiaire du ci dox moo tax seede lu am solo la waaw looy def lu nekk bëgg mu wér daal wutal seede waaye itam bu la kenn seede looloo xam ne xamuloo ci dara léegoo léegi ñi ger nit rek jox ko jëlub avocat ger ko muy seede loo xam ne xamul si dara waar de kon loolu nañ koy sóoraale gis nga ñi dañoo màndu ñi ne ñin daal mënuñoo seede loolu li nga xam ne moom lañ xam ñin daal gis nañ ne jàpp nañ ko te nee na dañoo sàccoon pot ba waaw li nga xam ne moom la def te ñoom gisuñu ko ñu ne ñun duñ seede loolu maa kunna lil ghaybi haafizin ñun fekkee wuñu ko kumpa gim def kumpa googu daal nga xam ne moo dugal pot bi ci biir saako ba ñun fekkee wuñu ko waaw xamuñu ci xëy bu mooy leen a ma xew xamuñ ci dara waaw léegi nag léegi comme waxoon nañ loolu seen papa dootul wóolooti ndax ñoo yóbbu woon Yuusufa dégg nga waaye xale yi dañoo am problème ñu ne ko was'alil qaryata allati kunna fiha laajal waa dëkk muy Misra laaj leen dëkk booba ñi nekkoon nga laaj leen ñin wala eera allati aqbalna fiha ak ñi nga xam ne ñin moom lañ àndaloon muy njëgg ma ndax ba ñuy dem du ñëm rek ñoo demoon waaye am na ñeneen ñu àndaloon mu ne ko laajal ñooñu nga xam ne ñin moom lañ àndaloon dégg nga ñin aji wax lañ dëgg de wa inna la saadiqun ndeysaan ñin wax nañ dëgg de ndax léegi dañoo am problème nattu loolu nattu la bu leen dal ñoom itam erreur bu njëkk ba xaj na si ñoom la ñëwoon waaye bii moom ñëw du ci ñoom daal nattu la bu wàcc ci seen kaw Yaquba itam nga xam ne mooy bàyyi Yuusufa moom it mu ne leen sawwalat lakum anfusukum amra waaw yéen ñii fexeelatal ngeen seen bopp beneen mbir maanaam lii yéen a ci diisoo dëpp ci comme na ngeen defoon rek
ah waxoon bu njëkk loolu la leen waxoon damay bañ tilli gi ñu lekk ko gaa yi ñëw na ko tilligee ko lekk waaw xam nga moo tax wax dëgg baax boo demee ba booy wax dëgg bu ba juumee sax nit ñi daañ xam ne yow waxkatu dëgg nga waaye su fekkee da ngaa tàmm wax loo xam ne nekkul dëgg même boo waxee dëgg sax ñu ne ah kii de day wax ñu noonu nag ñeene bu njëkkoon dañoo dem lal seeni pexe ñëw même tontu ba leen Yuusufa wax tontoon la leen Yaquba tontoon la leen tontuwaat fii mu ne yéen daal yéen a fexelati seen bopp mbir rek waaw yéen a ko fexelati seen bopp rek mbir waaye lam leen waxoon la leen waxaat fa sabrun jamil maa ngi muñaat muñ bu rafet nag gis nga muñ bu rafet am na ci solo de waaye ñun Sénégalais duñ def noonu dañuy jàmbat ba ñàkk pexe door wax nag xanaa ma muñ rek waaw su bopp ma jàpp si yàlla muñ ak ñàkk pexe du benn waaw as-sabru inda sadmatil ula da yeneen bi wax muñ ma nga cëm métti bu njëkk ba waaw ci laay surtout bu nit faatoo wala mu ñàkk wala mu réerle benn affaire wala dal ko ya ngay gis jàmbat yeeg waaw jëbbatu yeeg dégg voilà gis nga waaye mu ne moom yaa ko mu ne fa sabrun jamil maa ngi muñ nag muñ boo xam ne bu rafet la du ma ci boolee wax asallahu an yaatiyani bihim jamia gis nga mu gaaw jàmbat mbir mi yàlla mu ne amaan na yàlla andin ma leen ñëm ñëpp doomam yi kon moom ba léegi ñàkkut yaakaar koo xam ne réer na 40 ans Yuusuf 40 ans ba léegi nga di yaakaar doom 40 ans Yuusuf réer ko waaw mu ne leen ba léegi nag ah man daal maa ngi muñ bu rafet mën naa am yàlla andin ma leen ñëm ñëpp innahu naka moom yàlla huwa moom al alim mooy aji xam lépp al hakim mooy aji xereñ al alim mooy ki xam lépp nga xam ne dara réerut ko seen pexe yi ngeen lal noonu ba def ko moom dara xam na lépp al hakim mooy aji xereñ tamit maanaam xereñe ne ba xam naka lay def moom yàlla ba andil ma leen dégg nga bu ci la wanee gannaaw nag wa tawalla anhum waaw ndax ku ñëw wax la xibaaru sa doom dafa réer te waxoon na la ko bu njëkk te doom jooju feeñeegul mu gaaw wëlbatiku nag wa tawalla anhum mu daal di leen wan gannaaw wa qaala mu ne yaa asafa ala Yuusuf waay maa xam naqar ci Yuusuf ndax Binyaamin la doon xoole Yuusuf waaw bi mu gi nga biyoon bi muy wax sax waxaatu Binyaamin waaye Yuusuf ba léegi ci la xel ma gën a nekk waay maa xam naqar ci Yuusuf dégg nga ñu ne wab yeddat ay naaw dafa jooy ba bët ya daal di weex xam nga ñuul bi nekk si bët mooy liy gis waaw moo tax ñuul boobu saa yoo gisee mu weex rek bët yi gis ba waaw bët bi am na problème du neex waaw léegi nag mu jooy ba bët ya neexatut li kataraat lu ko waral bilal husni ngir tiitaangi fa huwa kazim mu daal di ko nëbb nag mer mi mënu koo génne waaw yàlla bokk na ci ñi muy dig aljana wal kazimina al ghayza ñi nga xam dañuy mer ba noppi daal di ko nëbb waaw nit boo meree dëgg bul dee wax ndax boo waxee rek musiba mën na da nga wax toj boo xam ne su mer ma passé da nga ko jéem a dabaatal da dootul mën a nekk waaw wax moom balu fetal la rek soo kontaanee tamit bul gaa wax ne mayee naa nangam waaw nit mën ngaa kontaan ba déedéet daal di ne may naa nangam su passé nga naa ngay commencé di réccu ndànk gis moo tax ñaari tolluwaay yooyu boo ci toll rek dal taani min allah wal ajilatu min asheytan la yént dal mi nga jógee ko si yàlla muy teey waaye yàkkamte mi nga jógee ko ci seytaan waaw moo tax moom mu daal di nëbb am meram dégg nga dafa nëbbu mer mi tar na lool métti na lool waaye daf koo góox waaw nëbbu ko génnewu ko ndax boo meree rek wax naa la boo génnee làmmeñ bi ni nga meree nga bëgg koo fajee rek faaw nga wax loo xam da nga ko réccu wala nga def loo xam ne da nga ko réccu xaaloo léegi nag xale ya ñi nga naan tallaahi ñi ngay waat ndax gor dëgg bu jaaxlee rek dafay waat nag waaw gor guñ tuumal te amul dara lu mu koy reproché maanaam lu muy delloo mbir yi faaw day waat xaaloo ñi nga naan tallaahi nun de noo ngi waat si yàlla waaw tafta u doo dañ mukk di fàttaliku taskuru Yuusufa di fàttaliku Yuusufa xaalu tallaahi taftahu taskuru Yuusufa waat nañ ci yàlla ne yow daal doo dañ mukk di fàttaliku Yuusuf